salaamaaleykum gars yi talaxlax réew meeg rakam jeeg rokkum ji ma ni man xëri sëtub kocc bi néewoon naa leen campagne yi bu ubbee wax dëgg yàlla man moom xam naa ni damay talaxlaxi rek rakam yi ànd ak waa coalition Diomaye président bu Mboro maanaam zone des Niayes maanaam ak Daaru Xudóos ànd ak ñoom talaxlaxi rakam yi liggéey ci liggéeyu sëñ bi moom Seydina Ousmane Sonko fesiyene naa ni fonde pale ci wa jairan ak wa baati man gars yi dama bëgg ngeen seetaan ay quelques images rek bala maa dugg ci benn actualité bu ndaw ci réew mi comme instant bi réew mi fu mu dañ fa socc cuuraayu dëmm ku nekk ngi woote nag waaye ki ñu wuyu rek moo jara wuyu muy bàyyi Ousmane Sonko alliance Diomaye ndax Sonkoy Diomaye Sonko ci wa jairan ak wa baati man dama ni ku corrigé yaa xam talaxlaxi réew meeg rakam jéeg rokkum ji neewoon naa leen bis bu ba campagne yi commencé ku ne xam kii sa baay néewoon naa leen bis buñ talaxlaxee ba campagne yi tàmbali ku ne xam kii sa père dama ni yàlla bu ñu cat topp maanaam yàlla nañu cat seexlu gis naa liggéey bi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy liggéey ci réew mi ak bitim réew waa Dakar seen liggéey rafet na waa Kaolack Tamba Ziguinchor man xëri maa ngi suivre donte ko jot amul fan yi ndax talaxlax réew mi ak campagne yi macha allah côté boobu la waaye nag gars yi comme man damaa féete diwaanu Daaru Xudus ga ca Mboro ànd ak coordonnateur yi nga xam ne ñoo nekk foofa di talaxlaxi ndax neneen ma xëri ñun kat duñu dem bala fi wax dëgg yàlla ak nu mën a demee rek di nga ñëw ñu talaxlaxi rakame man leen loolu ça me fait plaisir ndax j'aime Baye Sonko vraiment je l'aime comme poisson t'aime l'eau dans l'eau xanaa kon Baye Sonko moom tamaati gi ne néewa démb talaxlaxi naa ba dem ci ay village yoo xam ni man dama leen ko wax ci live bi démb nee naa leen village yi may dem man ak waa coalition Diomaye bi nga xamante ni ñoom sax ñoo xam village yi man village yi xawma leen man damay dem ci dëkk naan leen fii mooy fan ñii ñooy ñan ay kilifa ak ay kilifa turu dëkk yi sax man mënuma leen a jàpp maanaam da ngay dem ci dëkk di ñot di bëgg Sonko fekk fa ay dofi Sonko man looloo may yéem ci campagne bi man maa dem ci dëkk di talaxlaxe di ñot di bëgg Sonko di ngandal bopp fekk fa ay dofi Sonko man fekk fay dofi Sonko non barke yow mal xuloo ji basar réew mi lëfa ngi fi nag dama ni talaxlaxi réew meeg rakam jéeg rokkum ji dama àndal nag ay jinne caméraman ci programme bi gaa yoo xam ni wax dëgg yàlla talaxlaxi rakam yi comme bu ñu demee ci yu mel nii man xëri pro du ma mën a gérer lépp damay daal di xaaj matériel bi rek jox ko ndaw ñi ñu waslu ci àq ñoom it comme yàlla def na ñoom it ci loolu la ñuy yëngu wax dëgg yàlla sama tout tànk boobu day ñëw présenté leen li nga xamante ni moo di caravane bi ñu talaxlaxi rakam yi fesiyene naa ni fonde pale di leen wax bu leen fàtte da abonné seen YouTube xëri pro l'officiel man na kanja man na maa fi moom sëtub kocc bi. La coalition Diomaye président section Daaru Xudóos mooy door seen ñetteelu fanu campagne. Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalaal jamaan pour yàlla jërëjëf. Sonkoy Diomaye de mooy Sonko jalaal jamaan pour yàlla jërëjëf. gars yi noonu la demee talaxlaxi rakam yi vidéo yi dafa bari dafa gudd daanaka duñ ko mën a dugal sur le net wala buñ koy publier xam naa après lay doon parce que image yi dafa bari li ëpp importance mooy liggéey bi nga xam ne ak focus yi nga xam ni sénégalais yaa ngi ciy focus gis ngeen noonu sëñ baa ngi nii wax dëgg yàlla ay kilifa lañ yoo xam ni man de yaakaaroon naa ni wax dëgg yàlla nekkuñ ci mim réew waaye nag ñoom seen bopp xamal na nu ñi maanaam ñun dañuy bëgg lu Baye Sonko waaye bëgguñu Sonko ñun maanaam ñoom dañoo dee ci Baye Sonko waaw juste rek maanaam campagne bi du campagne boo xam ne dañuy wër di politique déedéet dañuy wër di fàttali mag ñi di fàttali ndaw ñi ñu talaxlaxi wala rakam yi dem jëli seen i carte d'identité ci wa jairan ak wa baati man ndax Sonkoy Basiray Sonko lii la askan wi woote lii la réew mi woote lii la Sénégal woote man de focus Baye Sonko si daa ciy focus ba faatu daa ciy focus lu ma ci góobee gar ko yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci terrain bi di talaxlaxi li ma leen di conseiller mooy soyez un peu vigilant faut pas répondre des provocation maanaam ku leen di tooñ ba leen ko mu dem ñun suñu ko du jàmm la ràcc ñun suñu ko xam nañ bàyyi aali seena leen gën a xam ne ndaare lay jël bàyyi Macky Sall la gën a xam ne matal na mi ngi nii buntu aéroport dagg billet te siboo leen xam naa bàyyiwu leen ci xel moom day dem
ci wa jairan ak wa baati man kon gars yi soyez vigilant képp ku leen di tooñ wala mu leen di ruube ci biir campagne wala mu leen wax naka su dul noonu jéggal leen ko campagne yi man ku ma ci saag man booba saaga may taxaw di reede ak di bége talax laxi parce que nag boo bëggee dégg-dëgg ki nga xam ni mooy ñafal du ñun Baye Sonko ku ci am looy wax nga dem wax ko Baye Sonko ñun ay ndongo leen dañ ñoo yónni dama ni ku ci am looy wax wala nga am looy expliquer di wër di fen di nettali ak di tooñ ak di def ay provocation ñun nekkuñ ci yooyu waaw ñun dañoo nekk ci liggéeyu sëñ bi maanaam focus parce que la focusation mën naa defar am réew démb nag talax laxi naa zone de Niayes bàyyiwuma benn dëkk te tey tamit yaakaar naa ni tarax lax ji day tàmbali rek bu soobee yàlla layami rakkam lu nu ci góobe gar ko lenn rek laay conseil patriotes yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew faut pas maanaam répondre des provocations maanaam képp ku leen di tooñ ne ko fobal ndax Baye Sonko mooy ñafal ñooy yar wi ñuuse Baye Sonko ko yor ñun yoruñu ko di ma ne yar wi ñuuse Baye Sonko ko yor ñun yoruñu ko ñun dañ ñoo yónni rek ay taalibe lañu kon nag gars yi di leen bàyyi xel yooyu parce que am na ñoo xam ne buñ sañoon maanaam élection yi du am ci àdduna am na ñoo xam ne buñ sañoon dañuy mën a roi Chine bi rek ci réew mi te loolu mënul nekk ñun ñoo sonn ci président yoo xam ni maanaam on a envie un président de dañoo sonn ci président yu amul sikkin yi xoolal lii ku attanul sikkin ndax attan ngam réew nag wax dëgg yàlla nag nan wax li fi ne dama ni ku attanul ab sikkin ndax attan ngam réew lu nu waroon a yor ci sikkim rek kollu lan ko yar koo gis mu nekk ci gi ma nga yor deq loo xam ni ngandal biir ñun nag dañoo sonn ci yooyu dañoo bëgg un président boo xam ni il doit avoir la ventre ragée biir bu ragé lay yor sikkin bi macha allah wax dëgg yàlla ci yooyu lañ ne fi mu ne nii daal on a envie un président de sikkin daal wax dëgg yàlla ñun daal dañoo am envie du dara nag du dara de Baye Macky Sall du dara dañoo am envie wut président bu am sikkin ci wa jairan ak wa baati man talax laxi réew meeg rakkam jeeg rokkum jéey dama ni na ngeen def ak coono Baye yàgg baax mii am nga jàmm ma ni Baye yàgg baax de gis naa la nga yorum xar ci campagne mbaat nit ñi dañ laa wuy si wul nga wutum xar waaw noonu la de kuy woo ay nit ay xar wul si la moo wax dëgg yàlla moom dara nekku ci de juste rek pour xamal leen ni wax dëgg yàlla ay jàmbaar ngeen waaye nag bu ngeen bëggee dégg-dëgg seen bàyyi daa wàcc ci terrain bi Baye Sonko waaw Sonko bu soxlaa yéex ñàkk lay doon déggoo leen wax bi de dama ni Baye Sonko bu soxlaa yéex ñàkk lay doon Baye yàgg baax am nga jàmm gasoil bi sol ci lu doy ndax ndaare ngay jël non dañuy wax li fi ne rek Baye Pape Djibril Fall na nga def ak coono Baye yàgg baax ma ni gasoil bi sol ci lu yem ndaare ngay jël avant ñoo wàcc campagne yow ak Anta Babacar Ngom laay boole lii na ngeen def ak coono ma ni avant ñoo wàcc campagne yi bi ñuy wax ci dëgmal naan ñu ngi jublu élection yi ak campagne yi waa mbooloo mi ngeen yoroon jamono jooju moom fu ngeen jële woon mbooloo moom waaye sénégalais yi dox dëgg yàlla daan naa faral naan leen ku leen jox xaalis wuy ji leen ko lekk seenu xaalis bu wote jotee ngeen wote le Baye Sonko loolu de daan naa ko wax si xam naa ci loolu lañ ne nag aka ñoo dégg ndigal sénégalais yi dama ni Anta Babacar Ngom mii def na fi tànt boo xam ne man damaa mujj yéemu ci yàlla ma ne ba yaay Fall bii fan la jële mbooloo mii ndekete da leen a luye Anta Babacar Ngom ndekete daa luye woon mbooloo mi wax dëgg yàlla location moom bu dat wa jeexee daanaka dañuy dem bala moo taxit gis naa ko muy defub campagne am campagne baa ngi mel ni dëjub morne ma ne campagne baa ngi mel ni dëjub liir Anta Babacar Ngom ndax am nga jàmb waa côté yooyu la de Sonkoy Basiroy Sonko bu leen xeeb seen bopp ay jàmbaar ngeen waaye da ngeen koo séq ak international bi da ngeen koo séq ak nga xam ni moom la sénégalais jox bopp da ngeen koo séq ak nga xam ni mooy bàyyi politiciens yi da ngeen koo séq ak nga xam ni du ma ni Anta xutba laa jëmi ana waaye da ngeen koo séq ak nga xamante ni moom la yàlla baaxal fii sunu réew Sénégal ci langue politique talaxlaxi rakkami gaa yi layami neewoon naa leen nan naa ni fondé pale ci wa jairan ak wa baati man focusons-nous les amis yéen ñi nga xamante ni yéen a jotagul seen i carte d'identité nag wuy ma damay mujj wut yaari Dakar nag dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi ndax man li ma soxla mooy 8h bàyyi aali seen moom dagg biyam dajale ay bagaasam ma dem jëli mbaamum bàyyi ma yebal ko ci ay bagaasam yóbbu ko aéroport loolu laa bëgg kon gars yi focusons-nous encore une fois direct yi nag gars yi du yomb ndax ci kaw oto laay nekk di ko lancer waaye nag comme ni mu demee rek focusons-nous Baye Sonko jar na lu ne focusons-nous combat bi dafa yàgg de ñaata at
ba tey ñu ni jàpp nañu dat ku sañoon fomm suñu dat waaye ku fomm suñu dat doo fi teg dat wu nit mën a dégg dama ni focusons-nous les amis focusons-nous